لماهن بصير انت نقول ما لي ما Je suis un homme qui a fait des choses. Je suis un homme qui a fait des choses. Je suis un homme qui a fait des Et puis, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Je suis un peu de temps, je رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا سما تعلم بأخبار منون amuy buru ginaay lay la bay ci ay ginaay bu do ko do ngi yar soxna so xamne ginaaw kum ñaar sa ko ciébret soxna ko baax ci lay lay la la ha dem na soxna so ak baax da ngay dem mu lay tera nga deful ak man ci gan ginaari bu do ko rofele na baax ke mo decc luñ ci def ba ñu yoonenti bi tatkal la ngeen programme ngeen programme ngeen wadjal woré keur ba cheikh fa Je suis un homme. Ah, kon keur gi ñeppay wor keur gi ñeppay wor sama ko dul wor sa papa day wor
ñeppay wor kay jaxal nay wax kër gi sama kër ñeppay wor man xayaxuma len man dama téla fess bak til ma mel dama téla fess da nga téla da nga téla lan da téla ki la da téla wo xamo sa bop la la wax bop bayi ni kay ren mom wor ma di ba dina di magil ci bir kër gi wor pla fot da ngeen di neex di len di nakari wor pla fot sama bir kër bu ma ñew ci kër gi wor bu ma gene kër gi wor bu ma ñew ci kër gi rek lay wor waxole am I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Après mo lemu sama jine yi ñu dem kër ba cheikh señ bi ñu jinne señ ba ngi neul sama jine yi da yëri jinne man señ ñu dama jaxal señ mi day ba ci aajo señ ñu ne ko aajo ne sama ko am aajo mo ñew fajj ko ki mo señ bado djouf baye mo dem fekk gaynako tok mu jur gogo nako jugal señ bado djouf li boko mënut dana mënut lolol ndax sa mam li la ko nekkone tutundu bi ku jaxle bo ñewé mu gën la Señ Boub day door ma garam place day bëgg dé. Ay way Señ Boub lolé ñoté ñak. Señ day japp ma garam place day yoral ko fukk ak juroom day door ma day bëgg dé. Kaaw nak yow lan nga manké bay dem di lebay fukk ak juroom nak kaaw fukk juroom kessé. Day wër di fénal. Papa mu dem am tar day door. Papa mu bangi la pa du fi yow dé papa mu ndokk la. Ñum ñum xala yow nekkuma sa bay. Ki ñak sa bay ñak ñom nak. Yow ya ko ya. Jé ki dé. Ki day yar ko way lepp yow la man de lu neex num rek neex na la yow lu neex num day neex ki day lu ko neex neex na fi lay ñew na ay na nga woon kaw nak yow na ma na woon na nekkale wo yoy mi may way sam day wo ay ay fal bu day rem do bu bay ko day den ko nok bam ni walit ndum man ngay day walon aw ndum man ngay walon kaw kaw nak dal lek nak lel kaw nak tay mo dañ la gagné nak kaw nak mi mel li Macky Sall mo so ay wér ni parce que rasoul allah yow est ce day wo tay yow won hein won yak ndum mi yeen ñaar lek ken wor la man ne won na mo man ya defen yow do ni mam yalla won na kaw won na mo mo tay mo wor na mo won na xala yow kay yow mi ñu door ba nga ne lek di mu do dara di mbaxal yow kay la yoro won te ren mom ren kër gi ñen ñep tay wor ñum ak yow ñepay wor yow kay la wax xaramé xal ma napil mo wax la napil yow tam nga sexu day wax da nga pose day moma mel pose way ren gi boy posé fi rek day ñepal sama xol leg ay ki yu bes mo gën legal ñun xalé ya ñun xalé ñun dañu pose day gagnam xam nga lan moy deug nak moy deug ba di deug nak dama bëgg na ñu dugg ci biir leg bi ci sunu ma forotel day forotema day forotema o sama day day wo kaw de gagnam mor o tere nak la pe gagnam nak day dorm day bëgg oy kaw de gagnam la oy mi may day de na o sama day day wo de gagnam day de na mo day de bari Ramadan Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya khayr al-shuhur fi
المحبة بلا شروط فيك السنة فيك الضياء